ki nga xam ni moom mooy Hadj Mansour comme toujours ni nga xam noonu lañ koy defee ak moom Hadj Mansour ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay nuyu Khalifa ñu ngi nuyu Aminata Pape Dioum ak mbokk yi ñuy seetaan yëpp. voilà am na solo bu baax a baax comme ni ñu koy commencé mooy édito bi ci ay points yoo xamante ni mën na ni Sénégal foofu la toll mooy ku ci nekk peut-être mbir na nga ko nam la arrangé noonu nga koy interpréter doo xool ba xam ni dëgg la wala du dëgg mais li nga xamante ni moom mooy sa intérêt ngay interpréter na nga xam ne noonu nga ko jëlee est-ce que loolu dina bokk ci loo xamante ni moom moo mën a avancer dëgg-dëgg réew mi nga xam moom mooy Sénégal. Khalifa maa ngi lay nuyu société la ñu am bu wax nañu ko sang ci nan jéem a instauré waat la vérité. ak la réalité. surtout boo jëlee misaalu li ñuy wax intoxication parce que kilifa bu wootee uniquement parce que dafay bëgg indi amalgame ci xelu nit ñi. dañu may topp te lañu may topp di yoon. moi je pense loolu aajuwul di justifier publiquement mais dafa aaju rek ci nga war a taxawee taxawaayu innocent pour nga setal sa bopp ci kanamu nit ñi. bu fekkee nit ki dafay wax xalaatam au lieu nga déglu idée bi yépp mais nga préféré dagg ci benn extrait comme ni ko waa Benno Bokk Yaakaar defee woon fan yi passé ci benn sortie bu Ousmane Sonko defoon 2022 ou 2021 wala 2023 pour di wax ni Macky Sall bu fekkee da ngaa dem ba tële da ngay wax waa Sénégal ni leen gars yi man tële naa. gars yi man mënatuma ñu jël vidéo bu dagg ko génn ci lépp lu Macky Sall defar Ousmane Sonko donc mooy taxaw ni gars yi ay la yëwan man tële naa gars yi ay la yëwan man mënatuma. xam nga xeetu doxalin yu bon tricage yu salté yooyu bu ñu demee ba def ko mu nekk farata ci Sénégal nga bëgg a transformer sa bopp benn menteur. koo xam ne du wax benn yoon dëgg ci li muy génnee Khalifa Fall wax benn wax ñu jël wax boobu moomale ko nit. wala nit koo xam ne xëy na amul ci yow accès jël sa vidéo taf ko uniquement pour wax nit ñi yow lay répondre te xëy na bokkul leen sax yéen li ngeen di wax moom li muy wax sax xëy na moom dégluwul sax yow li ngay wax dafa mujj nekk benn feebar boo xam ne ci biir société sénégalaise lu ñu war a dindi la monter photo def ay collage xëy na ñoo ànd parce que nit ki sax bu ko neexee mu def collage boppam mais collage eggul ci ngay am yéene yàq deru nit ki ci bëgg ko tuumaal lu la neex tax nga def collage boo xamante ni bii jaaduwul man loolu dama ko mës di dénoncer ba ci nguuru Macky Sall. am na yenn photo yoo xam ne boo xalaatee ni kii incarné donte woon dama contre nguuru Macky Sall ndax li ñu tegoon Sénégalais yi donc moo tax séquma ak ñoom benn xaar ma yàlla. mais bu fekkee da nga considéré wul Sénégalais yi nit ñi duñ la considéré Sénégalais yi nga xam duñu gëm Sénégal mais toujours dama mës di wax ni nañu bàyyi nit ki ak institution bi muy incarné ñuy def ay collage ak yu mel ni yooyu parce que day wane dégradé mensonge bi nga xam ni yow moom ngay def parce que tricage bu amee rek mooy fen dugg na. loolu nag ñu daganal ko Sénégal daganal boo xamante ni bii toujours ñi nga gis ñuy répondre ñëpp non seulement du ñu comprendre fond du ñu déglu idée du ñu indi débat mais dañuy taxaw toujours di manigance di monter te loolu tey moo nekk ci opposition bu Sénégal gis nga Khalifa. coow li sortie rencontre yëpp xam nañu ni nekkuñ ci dëgg parce que président de la République deful dara lu safaanoo ak yoon ñoom nangu nañu ko. mais lu ñu wax mooy na mu ko defee mais ci politique la ñu nekk da ngay def sa ay calcul. l'essentiel li ngay def na nekk yoon bu nekkul yoon ñu mën la attaquer. bu nekkul yoon ñu mën la recadrer bu nekkul yoon ñu mën a opposer wu ci yow li ngay def mais comme li ngay def yoon la mais fokk ñu ni en tout cas ba kañ. ñu war a toll nag ci benn situation boo xam ni nit ki war nañuy xàmmee joxe sa avis jël position manipulation mensonge bi nga xam ni tey dañu ko def farata ci Sénégal. boo jëlee misaalu yenn soi-disant ay chroniqueur wala ñu jàpp seen bopp ay journalistes yu mag ba lu ñu wax daanaka alxuraan la wala bible la. loolu la ñuy foog. dañuy gisaane ci politique gisaane di leen fente te duñu nangu mukk ni kàcc nañu. publiquement toujours ñu ngi chercher seen bopp benn crédibilité benn ngandulu benn nii laa toll te li ëpp ci seen ay discours ay mensonge la parce que dañu am ak parparloo ci wàllu politique. boo seetee xoolal tontuwantante yi am
wala nit ki wax ak Khalifa Fall nga ñëw jël benn position. boo xam ne wóor na la ñëw du début à la fin lépp ay mensonge la lépp. mais da nga dara ko du ci dëgg défendre. lépp dara du ci dëgg. xam nga li ñuy woowee Sénégal tey cas li ñuy woowee tey cas. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Fatima doomam bëggee def cas. su dugal loxoom ci gémmiñam gëqaloo ko deret ni ko lii bu jàlloon du ma la mën a sauver ëllëg. ma ni kon ñun yàq nañu. waaw dëgg dëgg. parce que tey débat bi gën a xumb débat bi ñu gën a animé mooy cas. cas bi ñu gën a animé mooy koo xam ne kilifa nga ci wàllu politique. xam nga position bi nga xam ne tey moom la opposition bu Sénégal jël. médias yi ñuy waxal ñooy médias yi ñu gënoon a xeeb. di leen xeex ñàkk leen a jox fulla ñàkk leen a jox crédibilité mais ñooñu la ñu gën a jox gëdd tey. parce que équilibre ba ñu nekkoon ca la ñu nekk ba léegi. Khalifa Fall sànq bi ngay def journal jàllale woon Farba Ngom. ah bien sûr. mu wax lu ko neex. kon soppi woo position. déedéet. parce que xëylu la fenn lu tax ngay promouvoir vidéo te lu bon bu dee 200 personnes sax gis nañu ko awee ko ci yow. dégg nañu ko awee ko ci yow. kon ñoom ñooy soppeeku wante yow soppeekoo ci sa position. boo nooyee nag ñu jël la manipuler la. dal loola ci kaw réalité te réalité mooy choix wu peuple bu Sénégal bi nga xam dafa am ñu ñu fal ñu bëgg indi ay jubbal ci ne Sénégal di doxee moo xam réduction de compte moo xam leneen ak leneen ba ci lii may jooytu ni tey di position yi nit ñi jël te maîtriser wuñu te duñu essayer comprendre. di yàq deru pouvoir wala deru président wala beneen kilifa te xëy na tegul fenn lu dul def li la neex. ci jamono jooju bu ñu fa tollee nag dafa laaj ay sanctions yu dëgër. yu mat sëkk yoo xam ne dootuñu permettre nit ki toog di fen ci loo xamante ni bii du dëgg. ah président day wax nga ne président du tas assemblée nationale président tas assemblée nationale. nga ni bettuma woon te yow pourtant da nga ni woon du ko tas. te taxaw publiquement ñëpp di ko dégg. ci lu matul 5 minutes. alors kàcc yi nga kàcc noonu dérangé wu la mais c'est un problème nit ki def débat 1 heure de temps nga déglu ci 2 minutes répondre ko c'est un problème. mooy comme ni ma joxe exemple ci nit ki yónnee la audio bu 5 minutes nga déglu ci 2 secondes pour répondre ko ça pose problème maintenant amatuñu temps pour comprendre léegi ban monde la ñu nekk kon essayé tuñu pour comprendre. essayé tuñu pour dégg la nit kii wax. essayé tuñu pour dem au fond des choses maintenant li ñu bëgg mooy kii soit kanamam na ma neex tey parce que wax na lu ma neex ma tàcc ko kii kanamam du ma neex tey musiba laa koy wax parce que waxul li ma neex. ban monde la ñu nekk c'est un problème donc loolu moo jaaduwul beneen bi ci des bu nit ki reprendre loo xam ne Khalifa Fall moo ko bind wala moo ko wax mais du ñu jéem a comprendre Khalifa Fall moo wax kii daf ko reprendre. mais kooku moom ci boppam la ñuy attaqué kooku noonu ci kawam la ñuy dal mu nekk benn société boo xam ne ce qui est sûr et certain bokk na ci li kilifa yi war a gën a recadrer. mooy loolu te li koy recadrer mooy Khalifa Fall ñu bañ koo xeebal benn Ablaye Ndiaye ba nekk Fongolimbi def vidéo xas ko te comprendre li Khalifa wax bu Khalifa demee ci justice naka justice jàppale ba loolu leer buñ ci sanctionné ñaar ba ñett ba ñeent. sanction boobu siiw dinañu dakkal yu bëree bëri. ci côté yépp nag la mën di jógee moo xam pouvoir moo xam opposition. parce que toujours ñi nga xam ne nañu dañuy soutenir dañuy jàppale dañuy dem ak position boo xam ne duñ ci am contrôle. duñ ko jàngat ci fond bi duñu garder ñoom seen crédibilité mais toujours émotion daf leen di yóbbaale et gis nga tey conséquences yi mu indi ci Sénégal muy kenn muccul et c'est un problème Khalifa. tonton bi la neexee.